sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokk jullit yi ñuy déglu ak di nu seetaan ci seen télévision bii di Albourakh TV ñoo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ñaan yàlla buur bi dara tëwul li nuyoo bi ëmb yàlla na ko yàlla sotti ci àdduna bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko am na ko yàlla nañu ko buur bi yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ci nuyoo bi nag këru diine yi nekk ci réew mi fu ci nekk ka nekk ca bopp ba yàlla na yàlla aar ko yàlla na yàlla suturaal ko yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na ko yàlla dëgëral bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba naa li bàyyi ak maam yi yàlla defal ko ci lu kawe njortam ñaanal kilifa aada yi ne ci réew mi kenn ku nekk sa bëgg-bëgg ak sa yéene ak say mébét yaa ko xam yàlla na la ci yàlla defal lu kawe sa jot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni dañuy dikkaat ak yéen ci seen émission bii di nit ak diineem ñu fas yéene di jàngat sunu wàllu diine waaye nag di ko tekki di ko tënk ci téere bii di ñuy tuddee Laxdari yu Cheikh Abdourahmane bindu ko nga xamante ni boo ko déggee daanaka sa diine li ci ëpp di nga ko mën a jëfe te doo sonn waaye ba tey ñu nekkoon ci lim doon jàngale di wax ni dañu ko tere ab jullit dafa xaraam ci boo nekkee jullit soo xasee majeur nga xam ni bàkkaar ci la lay war suñ la nee nangam xaraam na nag xaraam na mais li tax ñu muy préciser boo majeure c'est parce que soo xasee majeur léegi nag yooyu dañ la koo tere mais boo majeure nag day dolleeku gi mooy soo xasee majeur lépp loo xamante ni xaraam na nga def ko da ngay am bàkkaar bi nga majeuragul dañ la ko tere mais def ko du tax ñu bindal la bàkkaar parce que majeuragoo te tant que majeur mooy nekkoo mukallaf duñ la bindal bàkkaar looloo tax muy préciser toujours ci mukallaf bi waxoon na la ne xaraam na ci moom lu ñuy tuddee fo ak reetaani saboote ayibal ki fi nekkul ci bët ayibal ki fi nekkul ci làmmiñ foofu lañ yeboon mooy jëw ak reetaani saboote ak fo ma waxoon la ni fo moom benn rek la ci yàlla daganal wala benn rek moo ci dagan ci sharia mooy sa diggante ak sa soxna po moomu lañ la wax ni la loolu moom dagan na te loo ci def yiw nga ciy am à part loolu reetaani saboote tamit dafa xaraam mooy di ree nit ngir sabote ko di ree nit di reetaani yëjj reetaani saboote mooy yëjji nit rek waaw ak di ko yëjji mooy di mbalak nit di ko kokkali sénégalais mën na ko léeg-léeg mu ree nit ba xol bi jeex léeg-léeg nga gis nit ku tiim nit di ko ree ba dootul ànd ak sagoom ba day mujj énervé day mer waaw mu ni boobu tamit dafa xaraam reetaani saboté tamit dafa xaraam ab boo xasee majeur boo ko defee nit da nga ciy amee àq kooka te boo ko ci ameelee àq ëllëg yawmal qiyaam da nga koy fay àq jooju tey yaa ngi tàmbali ca wa zina ak njaaloo tamit dafa xaraam waaw njaaloo moom mooy seq ak góor gu la takkul wala seq ak jigéen joo takkul loolu mooy njaaloo léeg-léeg nag nit ñi maanaam du caage ni toog ak jigéen wax ak moom sa loxo tege ci loxoom sa yaram tege ci yaramam ngeen loolu du njaaloo mooy jàll frontière bi soo xasee jàll frontière bi rek ñu ni diw de jàll na moom la olof naan njaaloo na ndax frontière bi yàlla rëdd moom daf ko jéggi te wax jàngoon nga ci ginnaaw wa yaqifa inda amrihi waaye wa nahihi waaw wax jàngoon nga ci ginnaaw tamit nga moytandiku ala xududillahi ci déeli yàlla yi mooy frontière yi yàlla yi te am na foo xamante ni sa borom foofa la yamale demal ci li la dagan bàyyi li la xaraam njaaloo mooy awra góor bu dugg ci awra jigéen ci waxin pour mu leer waaw loolu mooy njaaloo ci gàttal ak lu mën a xew nag ak num ci duggee ak num ca nan ban anam la ca duggee nan la ca duggee nuñ ko ca duggalee loolu yoonu sunu boroom nekku ci li yàlla tere mooy awray góor ci biir awra jigéen te daganu ko loolu moom la ñuy tuddee njaaloo boo demee ci muqaddima mi ngi lay leeralal ni même bu fekkente ni alkamra moo dugg li ñuy tuddee alkamra mooy boppu sàkkara maanaam boppu awra góor su duggee ci pëyum jigéen ju mën a doon njaalo na bu ko daganul njaaloo na léegi nag bopp soosu dugg rek mooy bàkkaar bi yàgg na caag yàggu faak daa dugg rek génn ci bopp bi ci bunt bi la yem ak egg na ca biir yooyu yëpp ay détails la li ñuy tuddee njaaloo daal ci gàttal mooy bopp awra bi su duggee ci buntu awra jigéen su ca maanaam bopp awra yu góor su duggee ci biir awra jigéen donte cat li moo dugg génnaat moom ndaw si am na bàkkaar yow ku góor ki am nga bàkkaari njaaloo moom mu jigéen mi am na bàkkaari njaaloo ndax yéen ñaara njaaloo
loolu mooy tuddee njaalo mooy az-zina te yàlla moo waxoon ci alquran ni azani wa zaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda loolu la nu sunu borom jàngal ca suratu baqara njaalokat bu góor njaalokat bu jigéen yàlla moo wax ni ñoom ñaar ñii su fekkente ni dañu njaaloo sunu borom moo wax ci alquran ni nanu dóor ku góor ki fukki téeméeri yar dóor ku jigéen ki téeméeri yar su fekkente ni ñoom ñaar musunu am jëkkër musul am jabar maanaam musoo dégg alxayri dañ lay dóor téeméeri yar soo mësee dégg alxayri nag charia moo la rey waaw looloo tax ñu lay wax ni cadavre ambulant yi bari nañu néew yi dox dañu bari na kuy dox di wax bari na kuy xaabar te bu doon diine bu doon dañuy appliquer charia léegi heure bi yaa ngi ci biir bàmmeel yi rey nañ la bu yàgg maanaam charia rey na la bu yàgg moom la ñuy tuddee cadavre ambulant léegi nag su fekkente ni loolu am na ñuy attewoo njaalo xëy na réew mi attewoo wunu ko am na ci ruq yoo xam ni musuma ko gis mais dégg naa ña ngi ko fay atte fu mel ni cene ba musuma ko gis mais dégg naa ba léegi dañuy atte ku njaaloo waaw mais musuma ko teg bët dama ko dégg léegi nag su fekkente ni am na fu ñuy kuy atte bu fekkoon dañuy atte woo atte charia dañuy atte woo atte l'islam da nga njaalo bi nga yegsee ñu war la dóor téeméeri yar am na dóorkat boo xam ni dañu koy préparer pour mooy dóor téeméeri yar yi waaw mais du n'importe qui nag du yar bu la neex du num la neex nga koy dóoree du yar bu la neex ngay dóoree déedéet yar yi dafa am charte yar bi dañuy defal formation yi ki war a dóoree waaw yon sallallahu alayhi wasallam nee na du xàcc ba mu sës mel ni ku soxor déedéet waaye nee na du ko wàcce yar bet di dóor ndànk mel ni ku yërëm déedéet ndax wala taxud bihima ra'fa moom la yàlla wax sunu boroom bu ko ci boole bokku ci kon ñaar yooyu yëpp benn bokku ci du mel ni ku yërëm bay wàcce yar bi waaye du mel ni ku soxorit waaw du mel ni ku yërëmaate bay wàcce yar bi waaye du mel ni ku soxorit di xàcc bu baax waaw mais dóor bi dafa am limite da ngay xàcc ba mu digg doomu bàyyi mu dal xàcciwaat ba mu digg doomu bàyyi mu dal xàcciwaat ba mu digg doomu bàyyi mu dal ba mu ma téeméer ci ki njaaloo te mësta am jëkkër ak ki njaaloo te mësta am jabar ñun nag Sénégal moom tey bu ñu doon wax dañ naan réew la moo xam ni dañ koy promouvoir maanaam dañuy créer nu nit di njaaloo ñun dañ koy créer ñun waa Sénégal parce que danañ la ko jàngal danañ la ko wan danañ la wan tic boo xamante ni mooy tax nga dem découvrir ko ba pare mu yomb la yomb gi mooy am na koo xam ni dañ ko autoriser mu njaaloo ñun sunu réew dañ lay jox autorisation pour nga dem njaalo ji mooy jigéen bi koy def dañ koy jox carte kiy jaay boppam dañ koy jox carte signeel ko carte bi ab jullite koy signé ab jullite koy tamponné ñu jox ko mu dem ci mbedd mi di jaay boppam bu ñu ko ramassé ba jàpp ko mu wane carte bi ñu ni ko yow kat valable nga pour jaay sa bopp yàlla daf ko tere mais yow valable nga pour jaay sa bopp ñun sunum réew li ci ëpp ay jullit lañu waaye daganal nañ ko yow mën nga jaay sa bopp dañ lay bindal dañ koy signé dañuy signé carte bi dañuy tamponné carte bi nga xool maanaam bu ko ki la jàpp bu ko xoolee gis signature be cachet bi mu xam ni carte bi valable na te carte bi yaakaar naa dañ koy renouveler lañ wax bu jeexee da ngay dem xaw ma daa am diir bu muy am après da ngay dem ñu renouveler la ko joxaat la beneen délai mu amaat beneen diir ndeysaan waa léegi loolu yombalal na njaalokat bi fu mu njaaloo yombalal na ki ko def métier mu def ko métier te nag maanaam képp kenn ci ñoom da ngay laal ci bàkkaar bi njaalookat bi am bu dee système boobu jàllee beneen système biñ ñu ko jàngalee mooy système yi ñuy seetaan sunu série yi ay olof la ñuy làkk xale bi koy déglu di dégg olof yi tubaab la ñuy wax léeg-léeg xale bi koy déglu dégg na tubaab yooyu maanaam ñu ngi ko ciy jàngal nu nuy nobantee nu nuy doxaanee nu nuy àndee nu nuy génnee nu nuy njaaloo nan la ñuy fexee ba dund bi neex nangam ak nangam léeg-léeg nga dégg sax ku la dund loo fekkee te toujours ci lu xaraam mi lay dellu mooy da ngay mooy yàlla ñu tuddee ko dund loo fekkee waaw la xale bu jigéen boo xoon loo nekk te xamul kañ lay jeex loo nekk te xamoo kañ lay jeex loo ca romb na neex
ma ne ko juum nga nag de comme xamoo kañ lay jeex kay warta neex daa war a wóor comme xamoo kañ lay jeex dafa war a wóor warta neex bu neexee te wóorul ba nga dajeeg sa borom yàlla képp fi ne de nit ki du la atte nit du la atte dan lay wax li dagan ak li xaraam après nag sa borom ngay dajel boo dajeeg yàlla nag moom mooy atte te moom li ko neex loolu la xam moom sunu borom te foofa kenn du la fa jëlal intervention kon li nga nekk na daa war a wóor ngir boo dajeeg sa borom am lu leer moo tax sunu borom tabaraka wa taala wax ni ki ko def di góor nan ko dóor téeméeri yar ki ko def di jigéen nan ko dóor téeméeri yar ñoom ñaar ku ci ne dañ laa war a dóor téeméeri yar mais yaa xëy nag su fekkente ni man dama njaaloo bëgg naa ñu atte ma sañ naa dem ci imam ni ko man kat dama tooñ sunu boroom te nag dama tiit ci sama diggante ak moom dama bëggoon nga atte ma bu imaam it na maandu gu tol ni bu lay atte mu atte la atteb sharia te yamale ko ci gémmiñam googu ak noppam yooyu bu loolu mënul ne rëcc na la nga njaaloo daf la rëcc noonu laa ko mën a tuddee def nga ko benn yoon tuubal comme sunum réew du nu atte woo atte l'islam tuubal sa diggante ak sa boroom nga rëccu sa diggante ak sa boroom nga jéggalu yàlla yéene ni dootoo ko defati ndax loolu mooy charte tuub nadamu ala ma faata niyatu an la yaudda nga yéene ni dootuma ko defati ginnaaw bi ma ko regretté fas yéene naa dootuma ko defati nga sukk ci kanamu yàlla jéggalu yàlla jéggal la say bàkkaar soo ko defee ci kanamu sunu borom jéggalu yàlla gëmal ni yàlla jéggal na la waaye bul njaaloo waat bu ko defati waaw ndax iri yi ngay bàyyi gis nga fii bàyyi woo iri munoo jug ci ñàkk njaaloo parce que diggante góor ak jigéen ci benn néeg ñoom ñaar kenn ku ne xelam ne ci moroomam seytaane mooy taxaw ci seen diggante wala bakkan mooy taxaw ci seen diggante ndax am na ñoo xam ne seytaane amul seen jot bakkan mooy taxaw ci seen diggante naan la war naa mën a yomb de waaw la bakkan di wax war naa mën a yomb de gis nga xale bi ni mu mel yaa ngi gis kanamu xale bi yaa ngi gis lèvre xale bi yaa ngi gis xale bi tamit fi mu toog mi ngi naan sawaay nangam yooyu bakkan a koy def bakkan boobu moo leen di pousser à ce que ngeen jege yoo bakkan moo leen di pousser loxo tege yoo bakkan moo leen di pousser ci seen yaram jaxasoo bakkan moo leen di pousser ci ngeen yegg ci li leen yàlla di tere waaw loolu bakkan moo la fay pousser moo tax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu da daan wax ni diggante góor ak jigéen Cheikh Al Khalifa nee na kenn rek laa ci wóolu ñu ni ko kan nga ci wóolu diggante góor ak jigéen Serigne Babacar Sy nee na ndaw siy door a mucc ca hôpital ba ak ku góor ki ñuy door a xarafal tey mu ni ñaar ñooñu rek laa xalaat ni bu ñu wéetee ñoom ñaar dara du xew wallahi wax na dëgg waaw mais bu génnee ci cadre boobu rek lu ne mën naa xew waaw léeg-léeg nga dégg ku naan man mën naa ñëw mais man am naa fulla man nangam yooyu ay détails la rek wallahi ay détails la waaw fii ak bàyyi woowu loolu maanaam iri gi fii ak bàyyi woo ko lu ne mën nga cee dugg fii ak bàyyi woowu wéetaay bi lu ne mën naa xew waaw moo tax mu ni wa zina ak njaaloo dafa xaraam wa nazru ila ajnabiyatin ak xool jàmbur bu jigéen dafa xaraam man nag waxuma waxee aada waxu sharia la lay wax dafa xaraam xool jàmbur bu jigéen Cheikh Abdourahman nee na xool jàmbur bu jigéen dafa xaraam borom téere bi nee na xool jàmbur bu jigéen dafa xaraam te loolu alquran la yàlla moo waxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal jullit yu góor yi nanu gëmm seen bët yi bu ñu xool jullit yu jigéen yi ki la sharia may nga xool ko mooy ki nga xamante ni daganul nga takk ko koo mënta takk rek mën nga koo xool koo xam ne xaraam na ngeen sëy kooku mën nga koo xool mën nga koo nuyu waaye koo xam ni dagan na ngeen sëy kooku waroo koo xool waroo koo jox loxo sa koj armal kooku mën nga ko xool mën nga ko jox loxo ki dul sa koj armal waroo koo xool waroo koo jox loxo waaye ñaar yi yàlla daf la ko tere parce que ñaar yooyu mooy fondation bii créer leneen ñun nag dépassé nañ ko waxuma la xoola ki joxe loxo ñun dañuy accolade faf
da ngay ñëw fekk jigéen joo xam ni daraam lewu la bu suba mën bu la ne bu yàlla dogalee mën nga koo takk mën ngeen a sëy nga xëcc ko taf sa kaw accolade gauche accolade droite affaire tubaab lañ koy jàppee ça va bien merci et les affaires ku ne di ñeeñ di on ci lexi jàmbur yoo xamante ni dara daganu ci waaw damay tooñe gars yi nee naa leen léeg-léeg nga gis ku dem ci xew accolade lexi jabari jàmbur ba puudar ba ruus te xamul ni lu xaraam lay def sama jabaru xarit la sa jabaru xarit ba ci lan waroo koo accolade sama jabaru nangam la sama jabaru nangam la daa tax mu dagan la daganul nga accolade ko daganul nga nuyu ko daganul nga xool ko yàlla daf la ko tere te nim ko teree góor noonu la ko teree jigéen te benn boroom xam-xam dafa bind ni gis nga tey soo dee nuyu góor yow jigéen wala ku góor ki di nuyu jigéen saa yoo joxee sa loxo góor wala jigéen saa yu joxee loxoom jigéen gis nga nit ni ko yàlla bindee yaramam wi kawar yi fi muy sax kawar bu ne ci ab turu la sax ab turu maanaam fi mu sax dafa am turu boobu dafa am leer yu ciy balle maanaam sa jëmm jëpp daa am leer gu ciy balle léegi soo dee nuyu jigéen wala jigéen di nuyu góor saa yoo ko defee benn turu day fat saa yoo nuyoo góor gu la lewul saa yoo nuyoo jigéen ju la lewul benn turu day fat waa léegi noonu nga koy jàppoo léegi da ngay dem ba leer dootul dugg ci yow leer dootul génn ci yow léegi sa xol bi wow def lu xaraam ak naan ndox ngay yemale bàkkaar dootu la déranger te loolu lépp li la ko indil mi ngi déparé ci sa loxo bi ngay jox góor mi ngi déparé ci sa loxo bi ngay jox jigéen foofu la déparé te damay wax ni nuyonte góor ak jigéen li lay wan ni dafa maanaam li lay wan li tax yàlla tere ko même image bi rafetul góor nga tàllal sa loxo jigéen ju la lewul jigéen tàllal sa loxo góor gu la lewul même en image rafetul gis ko nii rek rafetul nga xam ni yàlla lum tere am na lu ca ne waaye lum digli rek am na njariñ lu ca ne parce que nag xool bi moo lay yóbbu ci xalaat léeg-léeg xale bu jigéen bi romb nga xool ko nga léeg-léeg nga dégg nante bu la wax ne la non xool bu njëkk bi lañ la tere xool bu njëkk bi dañ la koy baal boo xoolaatee lañ la tere waaw xool bu njëkk bi bu la bettee nga siggi yam ci sëggaat garaawul mais da ngay gis ku la naan xool bu njëkk bi ca laa nekk ba léegi waaw kon kay yow yaa bëgg a yóbbu sa bopp ci lu xaraam waaw xool boobu ngay xool bu njëkk ak bu mujj ci bokk yem xool bi la bett kooku la lay baal daf la bett ndaw si la bett rek ni jeef sa kanam nga siggi yam ci moom daf la bett mais boo xoolaatee da nga def lu xaraam bi nga siggee yam ci moom rek bul xoolaat waa léegi ki la tere xool boobu moo lay yóbbu nag sa xel looloo tax yàlla tere la ko léeg-léeg nga xool jigéen gars yi sax loolu lañ lay wax mais su ma rak keroog bi ma la gisee ba léegi damaa tàqali kook sama sago dégg nga kon lu créé tension bi bët donte ni li ñuy wax sax du dëgg dañ koy wax pour mbëkk la jàll mais du dëgg mais ci bët ci xool boobu xool bi mooy centré xool parce que bët mooy xool am lu des ci ceeñeer yi mu centré ko xool jéem ko créer ak xel ni kon war naa mën a def ay pexe nga xool ba gis kim nuyoonteel kim tooñanteel wala kim waxal dem nga après kooka ngay gis bu dee sawaay la mais sawaay xale bi fi ñëwoon démb kan la sawaay xale bi nga doon waxal sànq kan la sawaay xale bee di dem te jaar ci yow kan la mu ni non kee sama xarit la ñoo dëkk sama kii la colocataire la wala ñoo dëkk ñoo bokk koñ ñoo bokk lii ñoo nangam ñoo bokk fu ñuy liggéey sama collègue la nangam waaye mais booy jox ma xale bi gis nga loolu lépp bët a ko indi waaw mais booy jox ma xale bi mu ni waaye mais saa yi loolu yaa ko tere neex nekkul ci dara day sóob nii rek mais yow xam naa boo koy jël muy nangu gis nga ni ko coachel ma ko mun la naa ko coacher fat moom dina ko woo mbaa mu message ko waaye saa yi ni ko booy bi fi jugee ba léegi da nga fi bàyyi coow ni nga fi bruit de mais su ma rak lu xew gaa ngi yuuxu de gis nga seen genre yi wax yooyu nangam ak nangam waaw nga ni non nga ni ci lan gis nga tamit jigéen dafa bëgg ku ko xaw ma nuñ koy waxee sax ku ko tuddal taaram ku ko tuddal jekkam ku ko tuddal niveau yëkkati niveau am jigéen dafa bëgg loolu mooy ku koy kañ waaw jigéen dafa bëgg loolu rek mu gis boppam automatiquement danaan bàyyi li ngay wax waay nga ni ko non pourtant sam benn waay bu fi nekk sax mi ngi may bëgg a ray ak sa numéro loolu la ma toppee mais yaakaar naa garaawul ma paas ko mu ni non garaawul jox ko
waaw mais bu la wooyee nag waxal ak moom parce que moom xaw ma ko ci ay caaxaan quoi moom ku sérieux la te xam naa li muy wax ñor na ko depuis bi nga demee ba léegi daf la gis rek xam nga mooy loolu quoi gis nga baat yëpp mooy loolu kenn xamul lan la après mu jox ko numéro bi léegi nag affaire ba déclenché loolu lépp bët a ko indi waaw moo tax bët nag ñuy bañ moo tax ñu lay tere yàlla di la tere xool wa nazru ila ajnabiyati mu ni dafa xaraam ak watal lëdddu bi kalaamiha bànneexu ca kàddu ndaw sa boobu dafa xaraam xam naa incha allahu taala boobu da waaw incha allahu taala xam naa damay tontu lool rek waaye waxtu wi jot na watal lëdddu bi kalaamiha ñu bàyyi ko ba suñu émission bii di ñëw waaw bu fekkente ni ñaar ñooñu dañu njaaloo ki leen boole daf ci am bàkkaar bañaa am bàkkaar parce que mooy promoteur bi moo tëgg combat bi lu ca xew moom la moo remplacé Baye Ndiaye mooy promoteur bi foofu moo tëgg combat bi gars yi sax tëgg ko lañ lay wax ay gis ku ñëw naan waaye saa tëggal ma lii waaw tëggal ma ko lañ lay wax waaw nga yow yaa koy tëgg léegi tëgg gi nga ko tëgg ba ñoom ñaar ñu seq njaaloo sa pourcentage day génn gis nga tey jii boo boolee ñaari nit ba ñu sëy maanaam loolu du màkkaroo ndiig ak màkkaroo loolu dinañ ko leeral après du nu benn su fekkee da maanaam dama bëgg anta ma gis ko ma ne la man de sawaay anta mii de bëgg naa ko soxna nga ni ma xale bu yiw la xale bu yaru xale bu baax dem ci anta ni ko diw de Abdou de def la bëgg ku baax la ku yiw la ku nangam la ku wax ay qualité dox sunu diggante ba nu sëy nan Nafisa defoon ak Khadija gis nga yiw wu ñu am ci sëy bi yow da nga ciy am mais yow it boo match balee nga tëgg sawaay iri ko bala ca xew ca da ngay am bàkkaar même ki la ko iril même ki la iril xale bi ak ki la abal néegam waaw gars yi dañuy bokk benn caabi jël benn studio wala benn chambre wala benn appartement bokk benn caabi yi nag nante yëpp ku ne day am caabi léegi ku war a dem da ngay woo sama la waaye saa ku ne fële non fee daf même bàyyi ma fa kenn waaye dama am benn kii ma fa war a yóbbu waaye benn ray benn iri wala benn ray rek comme ni ko gars yi waxee acca bu fekkee amul man maa yor sama studio maa moom sama appartement wala maa yor sama néeg nga àbb ma sama caabi pour indi fa jigéen wala àbb ma sama caabi pour góor fekk la fa ma jox la bàkkaar bi ngeen am man damay am pourcentage man it ndax maa leen abal terrain bu ngeen footballé maa leen abal arène bu ngeen bëree kon man it damay jël sama wàll ci bàkkaar yi incha allahu taala loolu moo nekkoon sunu bindu tey ñuy jox ñu leen di jox dig daje xam naa xaw na gàtt waaye temps moo ñu xoj incha allahu taala ñu leen di jox dig daje aljuma jàmm ci waxtu bi ñu teel ko commencé incha allahu taala ñëpp mën ci jot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci rafet ci yàlla la lu ci dëng ci jëmm ji ko doon def la liñ ci namoon te bëgg ko ci mooy rafetal yàlla nañu ko yàlla defal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu